ci diggante bi ñi ci ñam yi fi war a am ñi ci feebar garab yi ñu war a fajoo ñun ñu nañuy bare seeni place lépp ñu prévoir ko ba keroog muy taxañ jëndam bi nga xam ne lépp kon suñu borom daf ko programme tabaraka wa taala kon doomu adama amul dara leen lu ko war a yëm dul suñu borom waaye nag suñu borom wan na ko ay kéemaanam tollu ko fu nekk feeñal ko fu nekk manifesté kàttanam akuk xereñam akuk yéemam doomu adama gëm rek moo tax suñu borom yedd ko wa ka ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha mu'riduna bari na kaw fi ma def ci suuf si ko suuf ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw du ngeen ci xalaat mukk moom ana mu'riduna kon nit ba ko yàlla sàkkalee xel sàkkal ko cër yoo xam ne lu mu bëgg def mën na koo def booba la layoo moom yeey ko bu mu defee nag loolu lépp nag suñu borom daf koo def mu di caaxaan wala muy loo xam ne du ñu fenn wala ëllëg day yéey li ñuy laaj la ndax suñu borom nee na innama yaxsha allah min ibadihi al ulamaa'u ñi nga xam ne ñii ñooy ragal yàlla dëgg ragal mooy borom xam-xam ñi nga xam ne waxuñu xam-xam yu tond yi de xam-xam ñi nga xam ne daf lay xamal kàttanu yàlla akuk xereñam akuk sañ-sañam akuk nameelam xam-xam yooyu nee na ñooñu rek ñooy ragal yàlla dëgg ragal yu doomu aadama mën a ragal waaye afahasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'un déedéet ak kawtif yooyu ma def yëpp bind asamaan si bind suuf si bind ndox meeg jaww ji ak li ci biir suuf si lépp bind leen ak ni ma leen bindee ni mu yéemee ak ni mu doyee waar ngeen def ne dama koo def ngir fo wala ngir neen rek ëllëg da ngeen teew fi man de danaa leen laaj la ma leen santoon de mu ni ayahsibu insaanu an yutraka sudan dama defe ne rek dañ koy bàyyi noonu rek sudan muy dem du sotti ma nga leen di nekk bis bu njëkk bi gannaaw boo xam ne bii jóge nañ ci bàmmeel yuhsharuna hufaatan ghurran jurradan khashiyatan absaruhum tarhaquhum dhillah la tasma'u illa hamsan ala qa'in safsafin qiyaman 50,000 sanatin والشمس على رؤوسهم ظمأ جوع حرارة تغلي البطون وتغلي الأدغمة وتتمزق القلوب وتلتصق الألسنة بالخياشيم وتتكلم الأعضاء يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد bu ko defee suñu borom dana xam nga jàmm ñi dajale leen ci béréb bu tàll ñaay tànki neen la ñuy def duñu dem ñee di góor nañ di doo woon lañuy génne dañuy rafle dara du leen wër seen nag bët yi doo ko gis dañuy xool ci seen lewu tànk toroxtee leen di muur doo dégg lu dul seen tànk yi muy tegal ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñaay dañuy taxaw juróom fukki junni at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur gi di xet mar wi jànkonteel ñoom xiif bi jànkonteel ñoom tàngaay wi di baxal seen yuur gi di baxal seen duur yi seen xol yi xottiku seen lamiñ yi wow ba kale seen ba kole seen biir gémmiñ bi seen cër yi di wax bu nekk di wax la mu defoon yawma tarawnaha bis booba la tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at jigéen ji doon nampal doom sax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit wa tadaw kullu zaati hamlin hamlaha ku fekkoon nga ëmb da nga wasin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw ku seen sa baay daw ku seen sa xarit daw ku seen sa dëkkaale daw bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa xarit ak adduna jëpp ñu dugal leen ci mbugal gi teeru nga mucc mu ne waaw yàkkamti ko lool te du ko gëmee sax bu keroogee bis bu nekk jaam bi bu nekk da nga am lu la doo sëkk wa kullun zahidun dalilun jazi'un khadi'un madhurun waajibun wa amamuhu al-khusama wal mawazin ku nekk borom xaq yi wër la ñu teg balance yi teg siraat boo xam ne bii béréb bi nga xam ne ci la ñuy àttee bu ñu xamee siraat gàll ci ko ci jigéenu jahannama diggante siraat ak fi jaam yi toll lëndëm goo xam ne soo ko lambee daj ko lëndëm bu keroogee ngëm ak jëf rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam bu keroogee way weddi yàlla yi nga xam ne ñu wax libre penseur mooy ñi nga xam ne gëmuñu benn diine ak déiste yi nga xam ne yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent bu keroogee dañu al umuq bi ñuy wax lu mel ne baatu gëleem boo xam ne day génn ca safara ñëw di leen cof ni ganaar bi di sof cofe pepp ni di wan na di gëqi safara naafiq yi ak jullit ñi rekk def jullit ñi gëm ñu yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy def bu keroogee lëndëm googu bu taxawee seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm ñi sax ci xol yi naafiq yoom seenu leer day dal di fay ba moom la alquran di wax
يقول المنافقون للذين امنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه في الرحمه وظاهره من قبله العذاب ينادونهم الم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم انفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الاماني حتى جاء امر الله وغرتكم بالله الغرور فاليوم لا يخاف منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم بئس المصير bu ko roogee ba lëndëm googu suñu borom këral ko ci kanamu jaam ñi war koo war cee jaar te kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek nga ci war a jaare naafiq yi nga xam dañ daan julee ko war te gëmuñu dara seenu leer fay ñu daal di seen mbokk yi nga xam ne borom mi leer la ñu naan ay yéen xool leen seen xar ndax seen leeri xar kanam yi leeralal mu fi ñuy jaar naqta bis ñu ne leen dellu leen adduna ngeen sàkk ko leer fan ko si doon sàkkoo xam ngeen ne kooku doy mooy ñaawal nit ndax nit ki dana feebar ba jëkkati loxoom sax du ko mën pour dellu ci adduna moom du xalaat waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci stong ba nga naan ko dellu adduna di sàkku ji ak leer xam ngeen ne ñaawal nit foofu la mën a yem qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran alquran a ko wax de dellu leen seen gannaaw ngeen sàkku noir ba mu ko defee fadriba baynahum bi suurin suñu borom daal di doxalee niir bu tal seen diggante ñoom naafeq yi ñu ne ci biir lëndëm gu targa ñu ci def nekk ci leer gi baatinu fi rahmatu niir boobu dana am bunt boo xam ne wet bi féetee yooyu gëm ñooñu yërmande yàlla rek ci nekk wa zaahiruuna min qibalihi al-azaab la féetee gaañu kenn lëndëm boo te mooy naafeq ya mbugal la ñu jàkkaarloo yunaaduunahum alam nakun maakum bu boobaa ñu di leen woo diw xanaa bokkuñu woon dëkk ci àdduna ay ngir yàlla dimbali ma xool ma alam nakun maakum yunaadunahum alam nakun maakum kay qaalu bala kay walakinakum fatantum anfusakum yéen a fitnaa yéen seen bopp wartabtum ngeen sikki sàkk wa xarratkum lamaani yi nëbët yu guddi yi war leen xataa jaa amrullaah ba mbirum yàlla ñëw wa xarrakum billaahil xaruur warkat bi nga xam ne mooy seytaane war na leen fal yawma laa yu'xazu minkum fidyatun tey daal du rançon du dara loo xam ne lii daañu ko jël ci yéen nangu ko ci yéen ngir ngeen di ko jotoo laa yu'xazu minkum fidyatun wa ladina kafaru ma'waakumu naaru safara rek fii moo ko bisul masiiru bu keroogee loolu mooy xew bu keroogee loolu la dana xew gaa ñi nga xam ne suñu borom wërsëg na leen leer yooyu ñuy rawantee ci leer yi la ñuy jéggee siraat noonu la ñuy rawantee siraat bu keroogee boo xam ne nit ñaa ngi sóobu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxaw ci wetu ndeyjoor gi rabbi sallim rabbi sallim rabbi sallim suñu borom musalal sa jaam yi suñu borom musalal sa jaam yi malaayika yaa nga taxaw ci beneen boor ba allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim suñu borom musalal jaam yi suñu borom musalal jaam yi suñu borom musalal jaam yi bu keroogee siraat nga xam ne doolinka yi lonk yi nga xam ne yu ñaw yi mu ngi génne ci biir safara di fëkk jaam yi di leen lonk di yóbbu ay mbooloo xam ne nit ku nekk yaa ngi jàll siraat dafa am ay pom maanaam pom bi mu doon dafa am ay diggante yoo xam ne bu ci nekk dañ fa taxaw benn diggante bi nga xam ne kóolute daañu la fay laaj na nga sàmmee si cër yi téye la fa lu yàgg na nga sàmmee si cër yi beneen bi na nga toppatoo mbokk gi beneen bi ci def suñu borom yi mu la digaloon ak yi mu la tere woon na nga ca def moom lañ lay fay téye bu yàgg da nga gis jaam boo xam ne daañu ko téye fukki junni at mu naan suñu borom yàggaay bi ana lu tax lu ko waral lu ma jëf mu ne ko yàggalu ma la sa jëfe la yàggal mucc kon mu ngi bokk ci li gën a jafe li tax mu jafe bi nee na rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy nii ziyaare ji sa borom nga ca safara nit koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko dénk ko seen mbir ba mu dee ñii ziyaare ji bàmmeelam tam nga ca safara ko seet da nga ragal suñu borom boo seetee mbirum bala an umnu baaxura wala nga seet mbirum birsi da nga ragal yàlla te xam ne jaam amul garanti bala an umnu baaxura moom bokk na ci ñi àndoon ak yonent yàlla Suleymaan bokk na ci ñi ko gënoon a jege ñi wóolu woon nañ ko ba nga xam ne waxtu mu toogee di waare ma fukki junni nit a koy wër ñi koy déglu si bu wañee daay ñu amee xalima yi pour di bind li muy wax dana mat juróomi junni ñoo xam ne ñii ñëpp dañuy dégg li muy wax rek di ko bind nga xam ne bu téenee asamaan day jànloog aras ak kursi yu jànloog àjjana ak safara dem na ba dellu gannaaw ba weddi yàlla ba bokk ci concours boo xam ne pour wane ne yàlla amul mu jël premier moom balaa nu mu baaxura bir siis dafa bàyyi woon doomu aadama yi ngir ragal yàlla dëkk ca àll ba ngir bañ a mooy bañ a sàggan bañ a gis lu mu bëgg liggéeyul lu mu jaamu yàlla la mu mujjee seytaane ko fexeel seytaane fexeem feeg nit ki noonu gaa ngi dem ak a dikk mucc gu ci laa taamanu makaayida seytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani li annahu waqtal mamaatiyaat yi doomu aadama dana nekk ci yoonu jub ba toll ci sukaraat seytaane ñëw yàqal ko laa qadarallaahu wala samahu wala iyaazu billaahi bir siis moom
seytaan ni mu ko fexeele ko demoon fekk benn jànq bu rafet ba doy waar mu daal di koy sadd muy daanu ay rab fu ñu dem rek duñ ko mën a faj ñu ne am na benn jaam ko yàlla bu nekk fële de nañ dem seet ko ba xam bu ñu dikkee ne ko kii ñaanal ko mu ñaanal ko iblis daal dindi feebar ba mu wér kii de moom moo ko faj buñ delloo toujours ñu jekk mu yàgg affaire bi dalati ko ñu indi ko ba mu yàgg nga xam ne daf koy li mu koy dal day jege yoo ñu ne nañ ko bàyyi foofu jënd foofu pour daal mu di ko ñaanal ba mu wér li ci des yëpp mënu ma leen ko nettali xam ngeen ko ba mu ko ëmbalee seytaane ñoom wax nit ñi ne leen ñu ngeen di wax da nangam mu nangam ñu dem di ko seet fekk rey na ko ba suul ko seytaane wan ngeen bàmmeel ba ñu sulli ko gis yooyu yëpp mu doxe ci nag dal di gedd diine ji di naan sàngara di def lu gën a bon ba mujj ci safara nga xam ne ko mbirum bala am ak mbirum birsiis yooyu yëpp nag waxtu yi du laaj na détaillé ko ak na mu demee dëgg-dëgg waaye li mu ñuy xamal rek moo di wóoloo diku taxaw ci kaw ragal ak yaakaar moo tax ñu ne man ankara al aqtaaba bi zuudi qul lahu misaalan mbirum birsiis aw dëgg la daan lëmu ومن أنكر الأقطاب بالعلم قل له مثالا در البرسس أو رجل دان لمو ومن ساق عنهم بالعلوم فقل له مثالا در بلعام خم جر دمو القرآن فلا نسألن الذين أرسل إليهم ولا نسألن المرسلين سنبرم نينا دنا تحول yonent yi ma yónni woon ci nit ñi laaj leen na ngeen doxale seen biir ñi ñu yónnee woon ci ñoom itam daañu leen laaj na ngeen teeroo gan ñoom ñu yónni woon ci ñoom ànd na ngeen jëf leen ak ñoom bu keroogee fi man taqrib muazin fa ulaaka muflihun képp koo xam ne say balance yi diis na yaa bokk ci way texee ni koo xam ne say balance dafa woyof nag sa balance ay diis yaa dugg ca muslim yaa perte bu keroogee bis boobu la tooñkat bi di mat baaraam sax aka neexoon ma topp yoon aka neexoon diw duma xaritoo moom aka neexoon duma ko xam sax dugal na ma ci musiba mu gën a bon ndax wa man yaxshu an zikri rahmani suñu borom ne nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin képp koo xam ne wan nga gannaaw turu yàlla daan la booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow ba faw boo lekkee mu ngi lekk ànd ak yow ànd ci li ngay lekk boo naanee mu ngi ànd ak yow daan di jax-jaxal sa xol boo dee jëf mu ngi ànd ak yow di jëf di yàq sa jëf di ñaaj suñu borom ne képp koo xam ne kii jaay nga leer jëndee ko lëndëm wala nga jaay adduna jëndee ko jéemal jaay sa alaxira jëndee ko adduna da nga réccu réccu bu xat kon doomu aadama di dafa war a xam ay waajibaatam fexe ko dox yëpp mu ak di ko dem waree jigéen ñi nañu yar seen doom yu ndaw yi daañu leen ko laaj ëllëg de nañ leen xamal yoon wi jub nañ soxal ci ñoom jikko yu rafet lu ñu war a wattandiku lu ñu war a bàyyi fi ñu war a dem fi ñu war a ba ma nga xamee ne seen bàyyi ak si nañ ci ñoom ñoom it jël seen wàll kon bokk na ci war di seet ñi ngay àndal seet ñi ngay toogal te neenal jamono di dara jërul ba ci jamono bu mu passé defuloo dara ab perte lay waral bu ëllëgee nit ki war na fu mu toll sàkk ay sas bi muy sas boppam bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi rawat na jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax waaye ci moom la rawate ndax salaatu ala nabi buñ ci toogoon du lim li muy jëriñ doomu aadama ba jant bi so duñ wax genn wàlla duñ wax sax dixième bi kon jigéen ji nekk war nga am sa kurus te farlu ci salaatu ala nabi wala astaghfirullah al azim waaye sànq sa dund ci dara day waral perte ëllëg te day waral rëccu kon nit ñi wa fuñ toll war nañu di xam lu ak di déglu lu baax di tudd yàlla di xalaat te ñu xam lu nañuy jullee ñi ko séré ak diglee ak ñi ko xaqiqa diglee te jëf gi ñuy jëf ñu jiital ci yéene jëf gi mu doon ndax yéene rek a takk dañuy wattandiku xalaat yu bon yi di wattandiku déglu seytaan yi nga xam ne dañuy sànq nit te ñu fab seen mbir jébbal ko yàlla wakkilu ci moom boole toroxlu te di ko ñaan ñàkk a waru ak ñàkk a texe te ñu bari yërmande waxtaan leen yërmande ba tàyyi te julit bu nekk ni suturaal mbokk jullitam ndax suñu borom nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man satara ala mu'minin awratahu satara Allah awratahu yawmal qiyamah képp ku suturaal jullit ñaaw teefam suñu borom dina la suturaal yawmal qiyam te ñaaw teef yëpp naka noonu sopp képp koo xam ne nitu yàlla la wala képp koo xam ne jaam bu ragal yàlla la ngir ëllëg kenn xamul kala yaram mu kala yóbbu àjjana kenn xamul fu barke nekk itam ndax boo dee gis koo gis xeeb ko mën nga xam ne moom la yàlla dagaloon kat kii moo lay xeetli ñu bokk ca ña nga xeeb ñu xañ la barkeem te sopp ngir yàlla lu am doole la sopp nit dara taxul lu dul ngir yàlla mbokkoom nit def ko mbokk te dara taxul wala xaritoom te dara taxul lu dul ngir
yàlla lu xettee ëllëg la bokk na ci li nga xam ne njëriñam bari na taxajul ci àdduna te du yem ci àdduna rek xaq yi bari na bor yi ñu fayul bari na te loolu lépp lu ci nekk day téye nit yamal xiyaam ci jéggi siraat waaye saabiqu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannat ni ko suñu borom waxee na ngeen njëkkante njëggal ko suñu borom ak àjjana ji nga xam ne dafa yaatu ba gën a baraw asamaan yeeg suuf yi na ngeen xëccoo loolu ubbi taarif fëleet naafisul mutanaafisuuna gannaaw nit ki buggul moroomam mi ëpp ko alal ëpp ko am gën koo tedd ci adduna kon nag na muy nangoo nit ki ëpp ko yërmande yàlla ëllëg ëpp ko teraanga ëllëg ëpp ko sutura ëllëg ëpp ko barke ëllëg ëpp ko daraja ëllëg ëpp ko njëgal ëllëg gën koo kawe kër ca àjjana te xam ngeen ne àjjana am na ci ñoo xam ne li àjjana yi neex neex bu ñu dee seeni moroom dañuy seen ni muy seenu biddiw yi ci guddi ci asamaan si noonu leen seeni moroom di tiime noonu leen di ëppee daraja noonu lañ leen di seenoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bés way ñàkk ñi wut ku ñu délégué délégation yi bu ñëwee ne leen bu ñu demee lu muy wax yonent bi ne ko way ñàkk ñi leen ko wax bu ngeen demee ne leen yonent bi way ñàkk ñeen yónni ne leen ñu yàlla jox wërsëg day yóbbu nañu ñu adduna ak alaxira ndax ñoonu gën a xéewlu ci adduna te buñ dee jaamu yàlla it bu ñu dee aji ñoonu dàq aji dañu buñ góorgóorloo ba aj beneen ñu aj fukki yoon boo xamee ne bii l'islam soxla na ñu yëkkat suñu alal di ci def buñ joxee gërëm ñu joxe fukk bu ñuy xare ji ñu jënd ay gànnaay seen asaka bi ñu génne seen alal di ko jox miskin yi lépp xéewal la ba lim xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne yépp nit def ci def alalam ñun nag ñoo ngi ni loolu lépp mënuñu ci dara te nag bu loolu wi itam li ci def ñoom ñu na ci yem bu ñuy julli dañuy julli ñuy woor lépp lu ñuy def ñu di ko def bu ñuy tudd yàlla ñu di ko def kon gaje nañ ñi bañ demee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne yéen ñii way ñàkk ñu yónni dama leen di yónni waat yéen itam ca way ñàkk ne bu ngeen demee ne leen yéen ci ñàkk ki am buñ bokkee ñëw ca bisu pëng ba yomal xiyam way ñàkk ñi nga xam ne buñ leen xisaab daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki xat borom alal yu bari yu nekk ci xisaab buñ bokkee dugg àjjana way am ñi bu ñu dee seenu way ñàkk ñi dañuy seen ni ñuy gisee biddew yi guddi ci asamaan bu ñu bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar aji am gi dana ko wax fukki yoon wala téeméeri yoon sooga yam leeg aji ñàkk di ko wax benn yoon ngeen xam ne kon lu nekk suñu borom def na ci xéewal li am solo rek mooy jullit bi ngëmam rek ndax wóor na la ne ki ragal yàlla dëgg benn peppu atom ci jëfam buñ ko peesee mooy gën a diis ay angaari ki ragalewul noonu yàlla ndax dañu ne nit ki bu jublu woon ci suñu borom ñeen fukki at du def dara lu dul jaamu yàlla ak xalam ko ak xam ko ak jege ko waxtu wu geesu woon gannaawam lu mat benn wàllu fraction wu seconde rek bu dellu si li ko faat ci fraction wu seconde boobu moo ëpp li ñu geesu woon yëpp ndax yàlla na nga ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy ba nga xam ne nit dana dem ba buy nelaw kii jaamu yàlla kii nelaw rek ëpp ko tuyaaba kon nag yàlla na nga ko gën a jegee rek na la sa mbir di gën a yëkkati ko sa jaamu yàlla di gën a foor sa xol di gën a set yàlla di la gën a xamal secret yi ba nga xam ne boo taxawalee di julli da ngay jàlloog secret yi yëpp da nga daje nit ci mbedd mi nga daal di xam kii nitu àjjana la wala nitu safara nga daal di xam nit kii ñaata fan ko desee ci dund ci adduna wala ñaata at wala ñaata weer yooyu yëpp suñu borom dana ko wuññil ay jaam yu mu wóolu xamal leen ko mu di lu xam ne lii lu leer a leer la ku ko xam doo ci sikki sàkk gëm nitam nag dogal lépp lu am yàllaa ko dogal amul dara loo xam ne dana am ci nguur gi benn topp suuf bu randu fi mu ñëwoon tegi ci kaw beneen bu dul yàlla nam mën a ko te programme woon na bis ba muy am ak la koy def li mu mën a doon rek kon gëm ak te yàlla bokk na ci li nga xam ne mooy gën a am solo ci ngëm mooy li ci gën a dëgër doomu aadama nag jaam am na maraaxil yoo xam ne seet weesoo gu ko lu yàgg seytaane mën na jaxal xolam waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha taala tajaawaz an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam ta'mal bihi aw tatkallam xadis muttafaqun alayhi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom azza wa jalla ci yërmandeem ju bari bi jéggal ne jullit ñi sépp sikk wala jax-jaxal wala jiix jaaxa ji dugg ci seen xol ci lu ñaaw
feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko rek suñu borom jéggal na loo ko jëlee nañ ci imam Abu Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy judd lu dul yaa ngi juddoo ci fatra mooy mu mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu nekk pat nga xam ne mën nga koo tabax mu nekk nag mën nga koo tabax mu nekk xaj mën nga koo tabax mu nekk mbaam wala mu nekk sax nam la neexee rek mu ne nag kon ndeyam ak baayam ak ñi koy yar ak milieu bi mu nekk ñoo koy def majjoos ñoo koy def nasaraan ñoo koy def yawoot waaye moom mu nga juddoo ci fatra mu ni mi ngi mel na ni nga xam ne bàyyi ma doom ji muy jur bu juddoo day mat sëkk bu laggee wala bëjënam dam wala bëjëm dam ñu ñee ko ci def waaye yàlla bindee ko woon noonu doomu aadama nag teraangam ëllëg mu ngi aju ci kem kàttanam kem coonoom rek tey comme coonoom ak muñam rek wa arqabu l-ashya'i lil amwaat raddun ila dunya ma al hayat walaw suway'atan faqat li amalu salihatan tanfa'u min azalu ñu fi jógee dee nekk alaxira buñ leen yeewoon tey laaj leen li ñu gën a bëgg dañ naan dellu adduna ndax ñu mën a julli sax ñaar rakka wala ñu mën a tudd yàlla wala lu ñu gën a mu nekk kon yow miy dund fi mu nekk li des ci sa dund profité ci nga jëf-jëf ju baax bala nga koy réccu ëllëg mu ne jëpp noo bu di noyyi mu mel ne peru jamaa bi ëpp valeur ci adduna mën nga cee am lu ëpp adduna ak alaxira maanaam boo ko jaamoon yàlla wala nga tudd ko yàlla boo ko wëccee nag ci neen rek te defuloo ko sax ci mooy waaye noyyi nga ko ci neen perte nga bu rëy rawatina nag boo ko defee ci lu naqari yàlla wala maa uyi ci seenu laa bi ñu tegtal nit ñi wax xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku xamal leen li baax laa biir leen it li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seen dund barkeel ba duñu rëy ci seenu dund bu ëllëgee mu ni ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree di nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfaw idan rabbul ala isnayni ma sabina baban min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizaamun ulama wa barsun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana ba dëgga di ko yuwakkilul malik min xiina asbaxta ma li malak yastaxfiruuna laka li lilika la xaddasu xayrul wara wa uxiba yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillahi rahmaani rahim teg ci yooyu teg ci astaxfirullah hawla wala quwwata illa billahi al azim suñu borom dana la boolee juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ toll di la balool di la sàmm ba jant bi so noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam moo wax sutura la suñu diggante ginne yi kiiraay luy yiir ba duñ ñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dina la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mu ci ayu malaayika yooyu waxay suma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al-ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal ta'lamu wa rakibu dabbati ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga ba ñu jéggi ba ngay àgg daañu la ci bind yiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet delloo sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu ak moo ko ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba pepp xardal pepp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ngam àgg ñetti yoon baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badri tam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii
saraxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen mu fayal na leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu leew la guddi booy nelaw nga def ko xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu te enregistré ngeen ko fexe am band yi di ko déglu dana am njëriñ te leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu wu gontee noonu wala bu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw sax moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la ak nu mën a toll nga sax ci jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xett nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii teem mu lap ci àdduna ndax àdduna kat géej lañ te ñu bari lap nañ ci te duñu am ku leen suqali mu ni sarax lu am doole la bu ñu nee sarax bari nañu taxaw taxawaayu sarax waxtu woo saraxee da nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit nga xam ne li sarax di jëriñ rek a ko tax a saraxe mooy yow mii kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax laa saraxe su borom mën na wér ak jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon sellaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay examen bëgg a at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo ñëw ngay sàkk sarax loolaa la tax a saraxe yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne bii moo la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul waaye nag bu fekkee ne da ngaa saraxe yëkkati ngir ci sa alal ji la leew ngir yàlla suñ borom dana la wattu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki yoon te kii saraxe kat bu yomal xiyaamee ni ñu ko faral di waxee ñetti ker doo nga am buñ xamee xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi ñetti ker rek a am li waa alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent bi saaba yee ca seelu keruk aras malaayika yee ca nekk doomu aadama bu nekk sa keruk sarax li nga saraxe rek ca keram ngay seelu keroogee bala ñuy àtte bindeef yi ca ker googu ngay seelu kon sarax mat nay bari dana laabal sa alal ji nga am dana yaatal sa wërsëg te dana ci def barke te dana ñu woyofal sa xisaab bu yomal xiyaamee yowmal kër bi dana la diisal itam sa balance yi ñuy peesee si jëf-jëf te booy jéggi saar itam dana ko woyofal gaawal la dana yëkkati sa daraja te dana la jox ngërëmal yàlla te dana jàqal iblis te dana yokk jëf yi nga jëfoon itam dana ko ful kon am na solo ñaari rakka yooyu julli ci waxtu yoor dana taxaw taxawaayu sarax lépp lu sarax di jëriñ kon dana ko jëriñ naka noonu maanu diggante ñaari nit ñëw àttewu ci yow nga àtte dëgg wala nga ñëw ci tooñ nga wax ko ni mu demee wala ñaar ñii nga yemale leen ci la nga xam ne ñoo ci yem xaq nga yemale ko loolu it taxawaayu sarax lay taxaw naka noonu digle lu baax ak tere lu bon taxawaayu sarax lay taxaw lépp loo xam ne itam jël ko ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der boo xam kii bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax wala maa yi wax nañ ko naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi moo xam dégg bi jame la wala doj bi fakk la wala lu mu doon nga dindi ko taxawaayu sarax la naka noonu gumba goo xam ne da nga koo teg ci yoon wala nga jàpp ci yetam wamat ko taxawaayu sarax la naka noonu képp koo xam ne kii jullit la wala ku gëm la nga xamal ko lu baax nuwel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko mu dét loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw ak di nuyoo moom waxtaan ak moom tuuti bañ a nuyoo rek dal di dem nangam mu ne nangam nga dem naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga mooy lu am tuyaaba la neenu waxtu ñaari jullit saa fonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ki gën a rafetal kanamam ki gën a ree gën a neex deret moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca des fukkee ca des ci njëkkee nuyoo bi ñu jox ko kon nga nuyu sa mbokku jullit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne ñëw ko ci sarax naka noonu mu am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal ko nga dem defal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggalul ko diw nga fàttali kon yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma nga tàmbalee ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbalee ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe
tàmbalee ci sa bopp sa njaboot soog a dem ci sa xarit ak jàmbur yi suñu borom tabaraka wa taala wax na ci hadith al-qudsi yonent sallallahu alayhi wa sallam ko waxee ne yataqarrabu ilayya la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bu hadith ba nag ñu ngi tàmbalee ci sama jaam mënu la def dara ngir gën maa jege di ma jege jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant bàyyi li ma ko tere waaye sama jaam dana ma jéem a jege ba ma sopp ko bu ma ko soppee doon ko nekk ko beneen riwaaya bi ne bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe comme doomu aadama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko ba di noppam ya muy déggee loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis Seydina Omar bisu ajjuma muy julli juma taxaw ci ki minbar kaw minbar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhu ne ko waaw li nga doon wax bu ngay xutba lu mu doon mu ne ko ah dégg nga ko mu ne ko waaw ñi ci jàkk ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon dafa demoon ci réew yu sori jëg gi yor alal ju bari di ñëw yorul ngànnaay yu doy waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajeeg ñoom lor leen nangu lañ amee woon Sidina Omar naan ko yaa saariyatul jabala teggil bañ wa nee bul dajeeg maanaam bañ a dajeeg ñoom jaaril ndale Sidina Omar mi ngi ko waxee ci Madinatul Munawwara saari yi mi nga ci biladu Faris nga xam ne diggante bi mat na juróom-ñeent téeméeri kilomètre saar ya dégg na baatu Seydina Omar